Mame Ndiaye savon Mame Ndiaye looy reetaan nii waaw ma rek la moo tax ngay reetaan nii. je tombé amoureuse de quelqu'un. ah t'as tombé amoureuse. waaw. ah kon instant bi yaa ngi koy dund de. lu neex lu saf lu cuk. waaw yow ki nga tombé amoureuse saa bu yeewoo lu mu lay wax. naan ma bébé je dormis bien. ah bu la waxee loolu yow loo koy wax. ma ne ko oui je dormis bien. ah kon fan yii yaa ngi si dara de. waay Zamba. mais wu ma fan yii sama kër ma soxla benn apprenti du ñëw ma jël la nga may liggéeyal. ma naree nekk apprenti. soo naree nekk apprenti lan. yàlla naa doon ceebu jën. ceebu jën. ñu may riigee bëccëg teg ca suul ak bëccëg. saanoo si leen daal lu dul ceebu jën ak ay suul ak bëccëg. ñu may pàccal li ngom di ma lekk. li ngom nag Mame Ndiaye nag loolu dara nekk fi da ngay ñëw rek di ma liggéeyal ma lay fay. sama yaay sax jurul apprenti. lan moo tax sa yaay jurul apprenti. ndax sama yaay du apprenti. waaw baax na li yow Mame Ndiaye sa vie yow nan nga ko nar a jàppee. xëy ñoo parfum bi gën a neex. ak lan. seet li gën a saf ma sol. léegi loolu noonu yëpp boo ko defee après lan mooy bii bi. jekk wëndeelu si na. nga foog ne loolu ngay def noonu yoon la. terewuñ ko ci réew mi. te su dee man maa koy tere su ma la ko tere woon di nga ko def. su ma xëyee moom laay def. non Mame Ndiaye à part jaay diw bi lan nga gën a bëgg. di wax ju bari te du ma déborder. boo dee rek procureur woo la. procureur du ma woo police amu ci yoon. waaw baax na mais xam nga ne instant ñu ngi si période gàmmu dama may dara. anda seede leen loolu. te Mame Ndiaye nank rek. lay la la. kenn du wax laa ilaha illallah la ñuy wax. lay la la. xanaa doo dégg kenn du wax loolu mais kii est-ce que Mame Ndiaye la. Mami la.